ay ngelaw lu yëngal xobi garabu guy yi mooy jib ci gox boobu di Balandugu sa liiri ak seeni coow di gunge teg kaaralaayu guddi gi ñenn ci waa dëkk ba te seeni lampe torche di si ñiitu noonu si guddi googu weer bi tim village bi ab yuuxu tax dëkk ba ñépp génn fekk ña julli ji woon gée dëpp yam ca muy ab liir bu tooy xep ñu sànni ko laxas ko ci ab sër bu màgget liir ba di yuuxu ngëb loxoom ba mu wow koŋ ànd ak yaram ba di lox waa dëkk ba dajee ku ne di xool sa moroom yéemu ñuy waxtu kan moo war a am xol bi kan moo sànni liir bu tooy bi fii ci waxtu wii waaye kenn ñemewul benn màgget bu jigéen ni liir bii nekkam fii am na lu muy wundu benn kilifa tontu ko ni ko wunduwul jàmm de dañoo xam liir bii lum àndal kenn sañul yëngu ñépp ni teg booleeg ragal liir ci buntu jàkka lii maadu ak mbugal wala yàlla moo ñu bëgg alak ci digg werante boobu ku ñuy wax Duma mi ngi seetaan lépp noppi moom nag ab tailleur la te mësul am doom nekk nit ku oyof te rafet xol yàgg taxaw néew gi doole yi bi mu gisee ñépp di daw liir bi xolam àttanu loolu mu daldi sekki tànk uti xale bi am ku koy axtu Duma déet xalaatal li ngay def liir bii li tax ñu sànni ko fi am na lu tax mu xuus ci diggu mbooloo mi daldi sukk ci wetu liir bi daldi ko yëkkati ndànk ak ndawaayam noonu rekk liir bi noppi ay jooyam mel ni dafa yëg loxo yi ko téye Duma di xool mbindeefu yàlla boobu ak kanam bu lewet ba bët ci xaw a ubbeeku nooyem gi gaaw lool xale la rekk ni yeneen xale yi muumin la Duma siggi jàkkaarloog ñi koy xool ak njàqare ni leen kii su ko kenn bëggul man dinaa ko doomoo ñépp ni jameet di ko xool ñenn ñi di yëngal bopp ñeneen ñi di léemu ak a defi ñaan ci suuf di sàkku si yàlla ngir mu musal leen ci musiba bi leen di yoot waaye Duma raful benn yoon gën a leewu xale bi muy bëtiku jógee ca jàkk boobu wan mbooloo ma ginnaaw ku ne di ko teg ay baat mu egg ci këram gu oyof googu ca néegu ban ba Duma teg liir bi ci lalu pajaas ba mu daldi làqarti sër bu màgget biñ la ma see xale bi si noonu la seetloo ni gune googu am na ab màndarga bu yéeme ci digg ginnaaw gi muy li ñuy woowee lakk-lakk liir mu ni liir bii yàllaa ma la yónnee ak lu ñeneen ñi mën di wax bis ni tey def naa la doom mu daldi jël bool bu def meew bu nugg jël sagar bu set di ko ci xooj di dindi di ko jox liir bi muy mucc ak li muy ñàkk kàttan yépp mi ngi xëcc meew bi mel ni kuy nàmp muy xool xale bi rekk daldi xalaat ni jot na mu utal ko tur si la nee ko bis ni tey Isaa nga tudd liir bi daldi fut mel ni tur boobu la mës moom ci guddi googu Isaa ma ngay nelaw ci biir néegu ban boobu riir mi mu indi ci biir dëkk bi yëgu si dara waaye ca biti dëkk ba ña nga des ak coowal liir ba ñoom ñenn ñi jàpp ni mbindeef mu kenn xamul moo juddu ci seeni gët ñeneen ñi sax si ni teewaayu liir boobu musiba la ak gaaf gu bon ci Balandugu ci jamono boobu Duma moom ma ngay wattu doomam bu góor boobu te xamul sax ni jëf jooju mu def ci ak laa biir dina jaxase ji dundam ak bu waa dëkk ba yépp at ci di dem Isaa di màgg xiibon gam doonoon dégg na léegi dëgër na teg si yaramam mel ni suuf su tooy ay bëtam xóot ba mel ni dexu joli baa Isaa doon ku gaaw sob teg si dañ kumpa ràññeeku lool ci guney dëkk ba ci ay weeram yu njëkk ci la tàmbalee di wax ci jamono bi nga xam ni ay moroomam ñamu maasil kenn waxu si moom kàllaamam leer ba yem ñépp bi muy toll ci dox mokkal na bay toppandoo noddukat yi li ñuy wax mel ni ku yàgg xam baat ya ba am ñu naan Duma kii lum dégg mokkal ko xel mu baax la am lii rax na ay mbir waaye Duma day jëlale ree ni loolu du ak may xale bu muusee mayu yàlla la ci noonu la ko tàmbalee di jàngal méccam gaar maanaam ñaw waaye léeg-léeg Isaa day mel ni ku fi nekkul mën na jékki ni tekk yu yàgg sànni xoolam fu sori ay tuñam di raf mu soobu di wax ay kàddu yu gaaw ci beneen kàllaama bu kenn xamul Duma sax xam ko waaye Duma day jàpp ci mbaggam yëngal laaj ko fu mu ne ba xam ni ngi koy déglu mu tëb ni ko waaw bàyyi mel ni ku tiit teg si ni ko dafa mel ni dafa am ku may woo Duma ni ko kan mu ni xawma baat bi may woo ci ngelaw li la nekk Duma xapp-xappal ay bëtam bëgg na def ci xelam ni Isaa lii muy wax waxu xale bu bari ay gént ak i janeer la waaye tamit li ko Isaa wax yàq na xelam jamono di dox dëkk ba di coow yéemuk Isaa dëkk ba ku ne di naan gune gii melu ni ñun day gis luñ dul gis ñi si gën a ëppal naan daa am don wala sax
sax ñu naan dafa rax lu romb nit. benn ngoon fekk bi ngi tollu ci juróomi at am lu xew ca dëkk ba muy benn sàmmkat bu ndaw bu sànni woon ñi bisi ak i jooyam ndax benn nagam bu ndaw bu mbëggoon moo ajeeku fu kawe daa damm. nag bi tëdd tànk bi yóbbee ko metit ba mënul taxaw. ci noonu Issa jonkan ci wetam jël loxoom yu tuuti ya teg ko ci damm nag bi daa di gëmm di waxantu wax yu yéeme. Mamadou ak i moroomam ni këw di ko xool. ci ab diir nag bu ndaw bi ni ñokket ragal teg tànk bi ba mu yàgg commencé di dox. ab yuuxu jib wu yaay day jat kii du nit. Mamadou moom mënul wax bëgg na sant Issa waaye li moroomam yi di wax tiitloo na ko. ñoom ñépp ñu daw wuy seeni waajur. ci noonu Duma yëg xibaar bi fekk wàcc na mu ubbi buntam yam ci Issa mu jonkan ci benn ruq sëggal ay bëtam. Duma ni ko lu xew doom mu ni ko dama leen bëggoon dimbali rekk waaye dañoo ragal. Duma sukk ay uumam ci kanamam teg ko loxo ci mbagg ne ko nit ñi lépp lu ñu ragal dafa fekk ni luñ xamul la waaye yow defoo dara lu aay. Issa wëlbati bëtam yu bari xam-xam ya nga xam ni mag na ay atam xool Duma ne ko lu tax kon ma mel ni ku wét lool ci àddina. Duma xolam jeex ndax leer na ko ni duñu doomam bii luy bari gàllankoor la nar a doon waaye xam na ni tamit du mës seetaan doomam jooju ñu koy sonal ak lu waa village bu mun wax. fan yi di dem taxul waa dëkk ba fàttali xewoon ca nag ba. nit ci amaat baneen xoolin ci Issa ñii di ko daw ñii di wàññi seeni kàddu suñ ko séenee. Issa mooy ki ñépp di waxtaanee ak kàddu yu suufee waaye Duma di jëntiwu leen. benn guddi fekk ñu ngi toog bokk seen boolu fonde lampe pétrole di leen niital. Duma laaj Issa ab laaj. Issa kàddu yi ngay faral di waxantu te kenn xamu ko foo leen jàngee mu ni ko xawma ko sax ñoom ñuy ñëwal seen bopp mel ni dama ko mës xam. Duma yaramam sedd guy mu wëyal laaj yi ni waat ko baat bi ngay dégg ci ngelaw yi lum lay wax. Issa jiixi jaaxa ba mu yàgg ne ko baat bi may dégg beneen tur la may woowee. Duma naj noo yem gi ne ko ban tur. Issa xool ko ne ko ngalam. tur boobu du tur foofu. Duma nag tontuwul ci saasi dafa ni jàkk doom ji ak ni mu nekkee xaleel waaye wute lool ak ñépp. xale bi kan la dëgg-dëgg. Issa wàcce boppam ni ko bàyyi dama def lu aay. Duma jël loxoom jaxase karaw boppam xëcc ko taf ko ci kawam ne ko yow kado nga waaye kado bu kenn xamagul njëriñ li moom nga. Issa mujj nelaw ci kawam waaye Duma moom soree na ak nelaw. mi ngi xoole teen ci kaw kuju néeg bi di wax ci xelam lii sama doom ji di dégg ak tur wii fan la jógee. xamul sax ni tontu boobu muy wër dina yëngal seeni dund yeewaale dëkk bu yàgg buñ suulu woon ay jamono. ngelaw li di ëpp ca balandugu mel ni lu taawu wax yu sew yay xar dëkk ba. Issa ku ne amee ko kañ jàppee woon xale bu muus te yeewu léegi ñépp def nañ ko xale bu raglu tax ñépp di ko daw. waxi Issa tàmbali tasaaroo gaaw lool ba mel ni ak daay. Issa day wax kàllaama gu kenn xamul dafa fekk mala bu damm mu teg ko loxo rekk mu jug. ku sañ loolu nag bu sañ na lu ko raw ci doomu aadama. ak màndarga mi mu am ci digg ginnaawam gii mën na firndeel ni daa ay gaaf wala aw ay. ñuy wax ak seeni rumandaat waaye fépp lañuy waxee ca teen ba suufu guy ya ginnaaw mbaar ya. ñu ñeme ñi di waat ni gis nañ Issa muy xool asamaan si di wax ak ay jinne. ñi amul caaxaan ñoom sori ko di ko daw lu metti loolu yépp Issa xam ko. gis na xool yi ak ragal gi ko nit yi di ragal. lu tax ñu may daw bàyyi. Issa lii la laaj Duma ab ngoon fekk ñu toog ci seen buntu kaas. Duma ni tekk ab diir ne ko doomu aadama lum xamul rekk lay ragal waaye man defuma dara lu bon. gisee wuñ ko noonu nag doom. Duma xam na ni li ñuy wax doomam munu ci dara waaye xam na ni mbir mi dina dem ba ëpp leen loxo waaye balaa yàgg dara sax loolu far na am. benn suba Issa di foo ak xale yi ci dëkk ba ca wetu dex ga kenn ci ñoom fakkastalu daanu ci benn xeer yuuxu. gone su góor soosu di wuyoo ci turu Fadiga jëba teppeeku deret ja sangu ko. yeneen xale ya tiit ku ne dellu ginnaaw waaye Issa moom dem sukk ci wetam ne ko day wér léegi. si la jëlee loxoom teg ko ci jëwu Fadiga. ci noonu Fadiga yëg lu nugg lu koy dugg yaramam bàyyeeku mititam daa di seey. mu yëkkati boppam ndànk jël loxoom làmb jëwam daa di seetlu ni deretam bi doon sànni arrêté na. mu xulli ay gëtam ni faj na ma.
yeneen xale yi ñoom gisuñ si lu baax waaye jàpp nañ ni loolu musiba la. kenn si ñoom yuuxu ni day xërëm ci ay simili village ba yëngu ku ne di yuuxu képp kuy yaay daw nga këf sa doom wax yi mel ni melax Duma moom mel ni suuf si lay xar ci ay tànkam ndax kàddu yu ñaaw ya ñuy teg ci doomam wax yi dem ba tax waa dëkk ba dem ba ca imam bi muy Alpha Ba ngir wax ko seeni njàqare mu teewlu leen ñoom ñépp ñuy wax ci Issa mel ni xale bi dafa ànd ak gaaf gu bon biñ noppee mu wëlbatiku ci Duma ni ko yaakaaruma ni sa doom ji dafa ànd ak gaaf gu bon wala mu doon musiba fii ci dëkk bi li am mooy dafa wute ak mbindeef yu bari te wute googu moo yóbbu fitu ñépp Duma ni ko waa kon naka laa nar a def man imaam Alpha Ba xool ko ak xam-xam ni ko tiitaange dina may kàttan doomu aadama doole bu ëpp dayo mboolem kéemtaan kon nag na nga teey bu baax ngoon soosu Duma ànd ak Issa ñibbi waxul benn baat mu gis ni doomam mi ngi lox ci suufu lamp yi naan ko bàyyi kon dama war a dem Duma bindi lu yàgg jël ko taf ko ci boppam ni ko fileeg maa ngi dund duma la mës bàyyi ginnaaw waaye ci biiram leer na ko ni lii muy sóobu amu ci pexe. benn bés si digg ngelaw lu tàng ànd ak pënd bu xonq cur ca Balandugu dëkk ba kenn waxatu si Issa waaye kenn jegeetu ko kenn xoolatu ko mel ni Issa jëmm juy dox la rek te amul ruu Duma moom ma ngay wéy si di ko gën a bëgg donte ni mi ngi gis naqar gi fees xar kanamu doomam gis na wéetaay bi tege ci ay mbagam waaye loolu yépp ab àpp la léegi mu jeex ndax benn suba dëkk ba ñépp dem ca luuma ba ay màngaan yu kenn xaarul ak si fa ñetti fas yu ñu rang yu taaru ñooni jameet ca dëkk ba xël yañ teersee tax pënd ba wuri ñaari góor yu am daraja ñoo njëkk a wàcc fas ya ña nga sol yére yu taaru ak broderie yu amul fenn di tàkk ci leeraayu jant bi ci seen ginnaaw benn soxna bu kanam gi diis loxoom ya fees dell ak ay lami wurus ma ngay wàcc ndànk ab waxambaane di ko may loxo luuma ba ñépp dagg seen yitte ñii ñan la ak lu ñu ut fii Balandugu ña jiite dëkk ba jege si ak teey ngir teeru leen imaam Alpha Ba ni leen dal leen ak jàmm fii ci suñ dëkk bi yéen gan ñi lu doonoon seeni tànk soxna si tontuwul si saa si waaye ma ngi xool mbooloo mi mel ni kuy seet dara wala kuy seet kenn ba mu yàgg mu xool benn place ba bëtam tegee ci Issa mu am yëg-yëg bu yéeme daldi ni xàjj ay bëtam daldi tudd yàlla jël loxoom taf ko ci dënnam waa jim àndal xool soxna si xool moom it gis Issa foofu moom it fitam bi tëb mu gaawantu jege Issa taxaw si kanamam di ko xool mel ni kuy wër lum ko mën gën a ràññee ba mu yàgg mu riim doom ay waay feeñ nga doom dëkk ba yépp muuma ndax kàddu yooyu Duma yaramam bi bàyyi waaye mu jël loxoom xëcc Issa mel ni ku koy musal ci doxandéem yooyu mel ni kuy tiit mu fuqati doomam ni leen yéen loo leen di wax nii waa ji moom mbégte ak jaxasoo bi mboole tax mu yëkkati kàddu fexe ba ni ko xale bi suñ doom la fukki at ak ñaara ngi mu réer ñu ndaje mi gën a waaru Duma mer bay futtu ne ko réer wala sànni waa ji xamatul lu muy wax waaye benn soxna bu leen sut ay at moo tontu ni ko gune gi ci suñ kanam la juddoo suñ deret la daldi jël bëtam teg ko ci màndarga bi Issa am ci digg ginnaaw gi muy màndarga mu mel ni leeraayu weer wi muy fandeel wóor lii Balandugu di teewlu Duma yënguwul mu ngi ngëpp mbagu Issa ndax loolu di raam te doxandéemi di ko wax doonu lu xolam di nangu Issa ma nga taxaw jub kocc di xool waa jooju taxaw di naan mooy baayam ak soxna soosu ay bëtam jaxasoo ak yëg-yëg bu diis Issa jékki rek ni leen waxoo leen dëgg waa ji ne ko ay doom wër nañ la fukki at ak ñaar yaay suñu doom Duma fippu ne ko waxoo dëgg laa wax ci noonu la imaam Alpha Ba jël kàddu ngir ñu dal ni leen tey leen yëkkati kàddoom gu dëgër ni waat leen yéen it leeral leen ñu naka la seen doom agsee ci buntu jàkka xaaju guddi ci suñu dëkk bii ndaje ma ñépp gën a teewlu ñépp di xaar tontu waa ji ak darajaam jiixi jaaxa ci laaj boobu bam yàgg mu sëggal boppam daadi ni du woon lu ma gënal daadi fenati sànni bët xool soxna su mag si nekk ci wetam ndaw si daadi jël kàddu teen ni dëgg gi daa war a leer tey jii mu daadi sekki jéego ni jàkk Issa tàmbali di nettali
fukki at ak ñaax ci ginnaaw ab xale daa juddu ci suñu biir kër muy suñu taaw waaye juddoom dafa firndeel ab tegtal buñ ñu waxoon ay jamono ndaw si ni waa tekk mbooloo ma ñépp di deewante imam Alpha Ba ni tegtal jàmm ndaw si ni waaw di wéyal waxam dafa am tegtal bu yàgg bu ñu waxoon taaw bi soqeekoo ci suñu askan dina judduwaale ak gaaf gu bon te gaaf googu màndarga li ci digg ginnaawam lay nekk te gune googu juddoom dinañu indil musiba ak gàllankoor ndaw si di wax gëmm ay bëtam mel ni kuy dundaat bés bi doomam jooju juddoo mu ni moo tax bim juddoo bañ gis màndarga ma ci digg ginnaawam foofu nag ndaw si mënul eggali ci la waa ji jëlee kàddu wëyal nettali ga ni biñ gisee loolu dañoo tiit ragal lool ndax dañoo amoon alal bari daraja te bëgguñu woon torox ñàkk loolu yépp moo tax rek duma dagg ko ne ko moo tax ngeen sànni ko mbooloo ma yéemu waa ji yëngal boppam dëggal li duma di wax ni ko waaye du man suñ ay kilifa ñoo jël dogal boobu ndax jamono boobu ay xale lañ rek ñun tamit ñu dégg ndigal mu gëmm ay bëtam ndax diisaayu jëf jiñ def diis na lool ci ay mbaggam mu daldi ne si lañ jëlee suñu doom jox ko suñu benn surga ngir mu yóbbu ko fu sori sàkkal ko pexe waa dëkk ba ñépp ne duma xol bi di waaja dagg ni ko léegi surga boobu fu mu mujjee mu ni ko suñu surga boobu jëfewul ndigal ndax xolam mayu ko woon mu rey moomin bu xamul dara ci la ko yóbboo ci benn dëkk teg ko ci benn jàkka teg ko fa ci njoxtam gu rafet jàpp na ni boroom xol bu rafet dina ko wàllu duma ni kon li ma xalaatoon dëgg la ndax at yi yépp am na lu koy wax ni Isaa mii du jirim waaye xam dëgg gi it jaxase na àddinaam Isaa moom ma nga ni yegg rek lañ fa wax yépp ak dëgg gi fa feeñ yépp tax na mu jaxasoo yàgg na di laaj boppam moom la kan dëggantaan lu ne nag yàgg na koo xalaat waaye mësul njox ci ni doom la ju ndey ak baay sànni ndax am amu àddina Isaa dëggal taxaw ni leen léegi nag lan moo leen fi andiwaat tey jii ak xol bu metti sax ñu ni ko dañoo ñëw tey ngir jubbanti suñ njumte waa ji sukk ay bëti óomam di saraxu ñëwuñ ngir nga baal ñu waaye ngir ñu jéem a defaraat li mën a defaru ndaw si moom ma nga sëgg waa ji di naan kon doom ñibbisil ci suñu wet waa balandugu ñépp di xaar dogalu Isaa waaye kii di duma mi ngi ànd ak naqaru xol ndax dogal boobu la yàgg mës ragal ci àddinaam Isaa daa war a topp ñi ko sànni woon ndax ragal waa balandugu ak bët biñ koy xoolee wala dafa war a toog ci peggu waa ji ko defal lépp jox ko lépp ñaari dogal yi doy nañ waar waaye faaw benn am ci duma mel ni ku ñu xoj ndax fukki at ak ñaar mu bëgg xale boobu fukki at ak ñaar mu xar tànk tubayam ci aar ak sàmm xale boobu ci jamono bi ko ñépp di daw ak di ko beddi bés ñëw nag ay doxandéem jugee ca àll ba ñëw di naan seen doom la ginnaaw bañ ko sànnee ci diggu lëndëm ak ci tàngoor wu Isaa ma nga jaaxle di lox naan da ngeen jaawale waaye ba tey ci xolam mi ngi mel ni yëg na dëgg bi duma gëm ay bëtam ndax xamoon na ni bés bii dina am waaye fasul yéene bàyyi doomam mu dem dëkk ba ñépp taxaw di xaar fu loolu di mujjee ndax histoire Isaa umpul kenn ci dëkk boobu xanaa kay li xew noonu dafa sulliwaat la xew woon ay at ci ginnaaw te nar sulliwaale yeneen dëgg yu ñépp nar xam balandugu mel ni luñ yen lu diis gox ba ñépp di teewlu doxandiyooyu di wéy di naan Isaa ñibbisil ci say mbokk doom duma taxaw di xool Isaa bëgg na koo wax ni fii mooy këram jarul muy dellu ci ñi ko sànni woon waaye mënul fexe ba génne kàddu ci gémmiñam ndax xam na ni dogal boobu Isaa moo ko moom rek kenn du ko jëlal Isaa ma nga taxaw sëggal ay bëtam xolam jaxasoo yàgg naa bëgg a xam fu mu jógee ñaata guddi la toog di laaj ndax bëggoon nañ ko wala teg nañ ko fenn waaye tey dëgg gi gën naa naqari li ko foogoon ci la yëkkatee kàddoom ni leen da ngeen maa wanoon ginnaaw soxna si wàccee ay bëtam rongañam tuuru ni ko liñ def yombul jéggale waaye dañoo ragaloon Isaa daggu ko ni ko jàkk ci bët kon réeruma da ngeen maa sànni mel ni kuy sànni yére bu bon Isaa su xoolee waa ji jonkan ci kanamam ba mu yàgg sànni bët soxna si
ni leen léegi nag ragalatu leen moo tax ngeen toppaat ci sama ginnaaw. waa ji rus sëgg yëngal boppam naan ko waaw jéemuñu teg suñu tànk ci fi jot a jaar waaye dañoo bëgg rek nga xam ni bëgg nañ la. Issa ree ko ree bu xaw a ñàkk kersa ni ko mbëggeel du saa su la neexee rek nga koy joxe. Duma bëgg ci doomam ndax gis na ci moom fulla ak dëgër gum xaarul woon ci moom waaye Issa ak kàddu yu dëgg yooyu mu yëkkati terewul mu jaxasoo ndax su toogee day wéy di doon xale bu yéemu bi dëkk ba yépp di daw te dundam yépp loolu moo nar a doon na toom te tamit su àndee ak ñee xamul te leeru ko ba xam dina leen jéggal. waa ji daal di sëngéem ab diir ne ko kon ñun ñoo ngi dellu waaye xamal ni duñ mës bukk ci di la xaar. waa dëkk ba tey ña ngay seetaan kenn noo yeetul ci noonu Issa wëlbati boppam xool Duma ñoom ñaar ñu xoolante waaye waxuñ ci seen noppi googu ci la ku ne diisoo ak ki ci des. Duma fees dell ak naqar waaye mu jëlale ko ak ab reetaan bu sedd. Duma ne ko doom foofu la wax ba yam saraxuwu ko joxu ko ndigal loolu képp la ko wax. Issa ay rongañam di yéeg mu xam ni dogal bu mu mën a jël dina am lu wàññeeku ci moom waaye faaw mu tànn. Issa daal di sekki jéego jëm kanam ba tey waa dëkk ba ña ngay xaar. Issa dem ba si kanamu Duma jël loxoom te ko ci dënnam ne ko yow yaay sama baay. Duma yaramam daw mu gëm. Issa teg si ni ko waaye faaw ma dem mbooloo ma di deewante. Duma ubbi ay gëtam muñ na waaye am na naqar ci la jëlee loxoom yu sonn yooyu ndax liggéey bu metti teg ko ci ay mbagg Issa ne ko waaw kon demal doom. baatam dëgër waaye xar kanamam jaxle na. Issa àddina mi ngi xëccoog ñaari dogal mu toog wala mu dem si la wëlbatiku xool doxandéem yooyu di ay waajuram dëgg ni leen topp ma leen ngir doon seen doom damay dem ngir xam ki ma doon. waa ji ne ko waaw dinañ la teeru ni nga bëggee ñu defee ko nii. dëkk ba mel ni lu fandu si xool ak kàddu ya fa jib. Issa topp ay tànkam ak put bu wow di dem bam demee ba tolloog benn fas mu wëlbatiku waat xoolante ak Duma ne ko dinaa dellu si waat. Duma reetaan rongañam wadd ci lexam ne ko loolu lu ma leer la doon. si noonu la Issa waree fas wax si teewaay waa dëkk ba yépp mu fas yéene utali ëllëg gu fees dell ak kumpa waaye li leer ba leer mooy nekkatul xale ba réeroon waaye xale bu jël ëllëgam ngëpp ko ci ñaari loxoom la léegi. at yu bari jàll na balandugu di fàttaliku lu yàgg bis boobu Issa di jógee ca boobu village. am na ñuy nettali sax naan bés boobu de ngelaw la fa ëpp yéeme na yéemaay boo xam ni day mel ni lu xibaar ci ay nopp ay secret yu diis yu bopp àttanul. bés boobu asamaan si leer na leeraay gu xam ni nit seenu niir waaye ci biir xolu Duma mel na ni taw bu lànk ni du sëyee. Duma wëyal liggéeyu tailleuram loxoom ya nga xam ni gaar rek la mënoon ci mbubb yu taaru dem na ba lépp a ko réer ndax na mel. ngoon gu jot suy tëj néegam nu mu def sànni bët lal ba Issa daan tëdd ba suy jaar ci tur wa du ko tay. dëkk ba nag dakkal nañ xalaat yu ñaaw yuñ amoon ci Issa léegi baneen gisin lañ am ci gune googu. dem ba guddi gu jot histoire Issa lañuy nettali surtout tànk yi wëree safara si ngir ñu léebal leen. am na sax ñu naan Issa mu jéena doon ab kilifa ab njiit lu ñëpp jox cër koo xam ni xam-xamam ak xelam mu sell sut na ay atam. ñeneen ñi nga xam ni gëstu lu leen ñor la ña ngay gàddaay dëkk ak dëkk topp riiru ngelaw li ngir gën a xam dëgg gi des ci laxasu ci histoire Issa waaye lenn rek moo doon li leer saa su ngelaw li uppaan ci balandugu day mel lu jaxasoo ak genn kàddu dinaa dellu si waat. ca biir néegam Duma ma nga sànni bët jaww ji ak muñ gu dal ndax ci biir xolam xam na ni la ko doomam diggoon dina ko def bés Issa dina ñëwaat. foofu la histoire bi jeexee. abonné leen aimé partager tamit jërë ngeen jëf. Léeboon moo leen di jox dig daje ci lu yàggul dara.